amagul fukki at mën koo mokkal te mu nekk loo xam ne 114 saar la nekk 6,660 aaya mu nekk ci dënnu xale ba amagul fukki at loolu ci kéemtaani alquran la bokk. bokk na ci kéemtaani alquran téere yu njëkkee bu ngeen daan wàcce dañ leen daan wàcce ci làmmiñu nit ñi ñu yónni waaye téere alquran yàlla da koo wàcce ci langue arabe waaye mu soxal ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo yónni ci nit ñëpp wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo yónni ci nit ñëpp kon alquran day nekk téere nit ñëpp bu ko donte ci langue arabe la nekk waaye ñëpp dañ ko war a gëm ñëpp dañ ko war a topp kon téere ya nga xam ne ñoo ko jiitu gaa yi ko yónni woon rek la soxal waaye alquran du soxal ñëpp bokk na ci kéemtaane alquran ba tey ni alquran al muhdis la bokk na ci ni alquran moom téere la boo xam ni boo ko jàngee da ngay am yoonu téere yu ko jiitu yëpp téere ko jiitu alquran tuddal nañ ci ñeent muy tawraat muy injil muy zaboor muy tawraat injil zaboor muy ñett yéen yàlla da ko bind tuddul seen tur muy soxna Ibrahima wa Musa kon dañu wax xam ne ni ñooñu amoon nañ téere waaye yàlla tuddul seen tur kon ñett téere yooyu nga xam ne yàlla da ko jiital tawraat mu wàcc ko ci Musa injil mu wàcc ko ci Isa zaboor mu wàcc ko ci Daawud ñetti téere yëpp boo ko jàngee alxuraan da ngay am yoonu ñetti téere yëpp ndax ñetti téere nga ca nekkoon ci njariñ yàlla daa jël barke ba ca nekkoon nag lu baax la ca nekkoon nag lépp mu wàcce ko ci alquran moo tax mu ne wa anzalnaa ilayka al-kitaaba bil haqqi musaddiqan limaa bayna yadayhi mina al-kitaabi wa muhaiminan alayhi maanaam alquran dafa boole la téere yi jiitu woon lépp mu def ko ci boppam moo tax barke alquran kenn mënu koo tàgg kon alquran moo andi la al-muta'abbad bi tilaawatihi alquran karim ki ko jël di ko jàng doonte xamul li muy fii sax da ci am tiyaaba loolu nag ci alquran da cee ko mën a am boo ko téye di ko jàng araf bu ne dañ ci am tiyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadith nee na araf bu ne dañ ci am tiyaaba boo nee alif laam miim zaalika kitaab alif bi fukki tiyaaba laam bi fukki tiyaaba miim bi tiyaaba fukki tiyaaba kon xale bu ko jàngal bu mokkal bu kon bu xëyee di ko jàng kenn du xam lu muy am ci tiyaaba ndax loolu kenn du ko mën a compter ndax ay milliards lay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ne araf boobu jàng rek tiyaaba fukki tiyaaba la kon alquran li wane ni muhdis la muta'abbad bi tilaawatihi la mooy ku koy jàng yaa ngi mel ni ku taxaw di julli ku koy jàng yaa ngi mel ni kuy joxe azaka donc mënoo amoo boo lu mat azaka boo jàng alquran yaa ngi mel ni kuy joxe azaka boo jàng alquran yaa ngi mel ni ku nekk ca Kaaba ndax al muta'abbad bi tilaawatihi la al muftatax bi suuratul Faatiha alquran mu ngi tàmbalee ci suuratul Faatiha li ñu xale di jàngal léegi ak njàng mi ni mu neexee ni mu rafet suuratul Faatiha li saar wi gàtt gàtt ci gisin mooy saar yu gën ci alquran mooy saar nga xam ne moom rek lañ la mën a baal ci julli leneen loo cee mën nañu ko baal waaye alquran julli bi mokkal ko farata kenn ku ne mu fexe bu nekkee mu kàlla li mu war a ñu def mooy ñu fexe Faatiha rafet mu bañ koo déggal mu xam ko ndax mokkal Faatiha ci mu kàlla fardu aynin la ndax julli mënta wér julli farata ak julli sunna te tariwul Faatiha kon Faatiha mokkal ko ci julli bi te rafetal mokkal gën a war la borom xam-xam yi nee nañ may nañ yàq alquran ci julli ci beneen saa bu dul Faatiha waaye nee na bu dee Faatiha mooy wut ko Faatiha boo koy jàng da nga ko war a rafetal lax ko woon te am kon nañ ci gën a góorgóorlu Faatiha boobu mooy saar yi njëkk ci alquran bu waxuñu nag mooy bi njëkk a wàcc waaye kaamil bi boo koy xool saaru Faatiha moo ci njëkk moo tax dañ koy di wax saar yi ci mujj mooy sóoratu Naas kon loolu mooy définition alquran dañuy jàng ci makaanatul Qur'an ak teddaange ci nit ñi ak téere yi jiitu teddaange alquran maanaam bu ñu ko doon wax ñëpp dañ koy xam li koy waral ci li ñuy njëkk a def mooy alquranul karim dañ ko wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii wane ni alquran lu ko gën a am moom rek lañu wax ni laa yamassuhu illa al-mutahharuun mooy téere bi nga xam ni kenn mënu koo laal ci amoo jàpp donte am na ay istisna yu ci def waaye li ñu rek wax rek pour temps bi matul kenn mënu koo laal te yoroo jàpp kon loolu li ko wane mooy téere la boo xam mu xaddas la dañ koo sellal
kenn du ko laal te amul jàpp te amul beneen téere bu ñuy wax nit ki naan ko su ñu ko laal te amul jàpp bu dul alquran bu ñu amee beneen téere boo xam dañ koo teg ni kenn mënu koo laal te amoo jàpp loolu de day nekk waxi borom xam-xam bu mu wax waaye bu nekk waxi yàlla bu nekk wax yeneen bi te bu ko keneen laalee te amul jàpp du ci am benn bàkkaar waaye bu dee alquran moo ci bàkkaar kon loolu lu muy waxee mooy makaanatul quran wa sharafuhu loolu sax bu ko keneen waxee boo méttul sax nit ñi ñu dugal ko ci bidaa ndax lépp lu ñu wax ni laal ko dañ ko ku ko amul jàpp war koo laal loolu yàlla rek ko war a wax wala ak yonent ndax loolu kon boobaa day dugg ci xibaada te xibaada yàlla rek moo ko sañ a teg nit lii ñu may kon loolu bokk na ci saraful quran alquran yàlla da koo foofu ba da koo dee sallallahu alayhi wa sallam al mu'jiz bi lafzihi al muta'abbad bi tilawatihi al muftatah bi surati al fatihati wal muntaha bi surati naas dañ naan mooy waxi yàlla bu dee kalaamu laay kon waxi keneen jënd nit alquran du waxi malaaka yi li ñuy tedd lépp alquran du seen wax alquran du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tedd lépp du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran du waxi jinne yi li ñuy tedd lépp ak ñenn ñi ci nekkee wax yi kon waxi yàlla la kon ko waxi yàlla la te yàlla moo gën a kawe lépp kon alquran moo gën a kawe lépp المنزل على نبي محمد صلى الله عليه وسلم القرآن في ينبغي صلى الله عليه وسلم من كواكب téere yi jiitu woon ci ay yeneen leen wàcce waaye alquran nga xam ne mooy téere bu mujj wàcc gën cee mag gën cee tedd alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàcce mu nekk ci diiru ñaar fukki at ak ñett la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom alquran karim ndax yonent bi gis nga yoon yi am na ñeent fukki at li mu woote diiru ñaar fukki at ak ñett kon diiru ñaar fukki at ak ñett yëpp alquran di wàcc yonent bi boo ko wàcc moo gën ci yonent yi te beneen yonent bi ñëw ci ginnaaw kon ko moo gën ci yonent yi kon alquran moo gën ci téere yi jiitu te beneen téere bu ko gën du ñëwaat ci ginnaaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la alquran koy wàcc mu wax ñu ko ci alquran lu bari alquran wax ñu ko lu bari wa anzalna ilayka alkitaba kitabun